jëlee jóge na Pastef ñëw na Benno Bokk Yaakaar léegi sa loxo voilà. lii mooy mandarga Pastef bu soobee yàlla bu soobee yàlla dinañ ko delloo waa Pastef boo leen xamee waa Pastef ex Pastef Maroc ngeen woo leen ñu ñëw seet si ma delloo leen seen bracelet ngeen woo leen am nañ li nekk de manière symbolique am nañ ci ñeneen moo tax dañ koy tàggal échange Benno Bokk Yaakaar maa ngi koy dénk nga delloo ko waa Pastef kon gars yi ñoo ko gisandoo ñu ne waa ex Pastef Maroc sa gars dafa transhumé dem Benno Bokk Yaakaar ma bëggoon nag vraiment wax leen que ne y a pas plus ridicule que li nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar moom lañ nekk en ce moment di def wallaay achim ñi dem leen sax yërëm mais vous avez vu ça. Vous êtes en train de dajaloo on est dans un moment décisif ngeen am un candidat Amadou Ba au lieu de parler de quelque chose d'important des choses utiles à sa candidature des choses utiles pour le Sénégal pour un programme bu clair vous êtes en train de vous ridiculiser vous-même dama bëggoon laaj leen benn question c'est qui ce gars ban fan la jógee ex Pastef da ngeen ne parti bu bon la bañ tas ko pourquoi ngeen jàpp na yéen rootee fa di indi ci seen parti lu baax la ci yéen ak kii lan la doon def biir Pastef lan la fa doon jëriñ moo doon kan lan la apporter Pastef ba tax na bu ngeen ko bu defee mercato def transhumance bu ñëwee dañ leen jëriñ quoi que ce soit et encore la question que vous devez vous poser wala bi nga xam ne moo doon tax Pastef am lu leen métti mooy que ne la gars ñëw affirmé wu ne dafay ñëw Benno Bokk Yaakaar parce que daa gis discours bu inspirant bu tax mu ñëw parce que daa gis programme bu rassurant bu tax mu ñëw wala parce que daa gis lu dal xelam ci fi ngeen jëmee Sénégal fu baax la ba tax na mu ñëw rallier wu à votre cause à votre parti. beneen bi ci des mooy encore une fois Benno Bokk Yaakaar li des ci campagne li des ci li leen fi dese vous êtes en train de montrer li nga xam ne moo leen ñor mooy xaalis dem nax ki nga xam ne mooy Macky Sall pour mu compal leen li ngeen compal ngeen yox ak moom doog a génn parce que xam ngeen li fi des bariwul vous avez même vu que ne c'est la candidature de Amadou Ba mais fulaar bi ngeen takkal waa ji sax ba léegi photo Macky Sall moo ci nekk ak le logo à quoi vous jouez dem leen sur quelque chose de sérieux on va dans quelque chose de sérieux bu ngeen yaakaar ne Sénégal dinañ leen ko jox ak ay nax ak ki njuuj njaaj seen yi ñàkk fayda yi ngeen def yéen a ngi nax seen bopp wallaay Achim réew du leen ko jox ci yi ngeen di def la manipulation nag ne passera pas mais j'aimerais bien poser la question à ce monsieur bii nañ jógee Pastef ñëw fii même bu fekkee dëgg la xam na du dëgg vidéo bi c'est du dëgg c'est pas vrai même bu fekkoon dëgg laa jógee ex Pastef ñëw foofu noonu bëggoon naa ko poser question ay doomam yi nga xam daf leen war a inspirer war leen jàngal lan mooy intégrité dignité tout ça buñ toogee bi ñu laaj ko papa lan moo tax nga jógee ex Pastef dem Benno Bokk Yaakaar ban argument la war a développer. Et gars yi sur la tête de ma mère regardez la tête de ce gars sa tête xoolal ngeen bopp bi c'est comme si dañoo jël la tête de Cheikh Yérim Seck la tête de Aliou Sow Walf la tête de Pam Ndiaye la tête de Mamadou Sy Tounkara yëpp boole ko ci benn bopp bi. est-ce que kii mën naa nekk nit ku digne ku intègre est-ce que kii mën naa nekk une xoolal regardez sa tête il n'a même pas une tête de quelqu'un qui se soucie des problèmes des Sénégalais ou bien des problèmes des autres vraiment cette vidéo est ridicule et j'aimerais bien que bu fekkee na ngeen di defar pour compte Amadou Ba bu ngeen dajalatee ngeen def wax lu jëriñ askan ngeen wax lu jëriñ réew mi ngeen wax luy defar la candidature de Amadou Ba et pas ngeen koy ridiculiser encore une fois encore fu ngeen dajoo waa APR rek nit ñi jël fa ay déception yoo xam ne ay ridicule ngeen di def et vraiment loolu suñu réew mi xalaatuñ ko jox ñii mel ne yéen ñii di dajaloo di sucer encore une fois nos ressources di sucer suñu ay biens di piller suñu réew mi di yàq suñu askan di yàq suñu jikko yi parce que lii c'est pas bon dégg ngeen de waaw leen góor ngeen def xamante bay xalaat def ay vidéo wala di filmer di leen film yu am importance pas yu ñàkk fay di parce que yii moom dépassé nañ ko quoi dégg ngeen waaw leen kumba et le gars là il n'est pas digne de confiance de yéen a koy dugal ci seen biir waaye warul wallaay Achim ñooñu Amadou Ba yi ñoo xorom rek lii